bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa farrahani tafrihan yaziduni ta'zima hurmatillahi tabaraka wa ta'ala wa ya'tini bihi yumnaha yawma tasu'a yawma tasu'a mooy juróom-ñeenteelu fanu muharram ni tey ndax bu guddee di guddi tam xarit gi ci mooy doon fukkeelu guddi gi kon yow ma taasuha la wax ni yow mi waaw maanaam bisu juróom-ñeenti fani muharram maanaam juróom-ñeenti fani tam xarit la wax ni sama bis la ndax fii daf cee wax ci tarjumaan ji def ni bi mu tuddee yàlla nettali julli gi yàlla julli ci yonent bi ak i saabaam ba noppi sëlmal ci moom dafa wax ni yàlla bégal na ko mbégte moo xamante ni bii daf koy dollil maanaam reconnaissance am ci màggug yàlla ak war may suñu borom waaw nee na ak jox gi nga xamante ni bii yàlla jox na ko barkeeb maanaam bi nekk ci bisu yow ma taasuha bi waaw mu jël yaawu yow ma gi dal ni yasilu lii ilal jinaani maa uhib wali siwa nahwin taha maa laa uhib waaw yaaw gi yow ma taasuha yow mi la wax yow ma taasuha yow mi waaw bisu juróom-ñeenti fani weeru tamxarit sama bis la dal di ciy wax ni lépp loo xamante ni bii bëgg naa ko ba ca àjjana ya daaru salaam ba daarul xaraar juróom-ñetti àjjana ya ndax ilal jinaan la wax pluriel la jàmm la nee na lépp loo xamante ni bii lu mu sopp la day egsi ci moom waaye lépp loo xamante ni bii lu mu soppul la feneen la jëm du jëm si ci moom waaw ci la waxe fii loolu ci bis bi fële itam yow ma Ashura la wax li moom ëllëg la waaw ndax bis bi ngoon la guddi gi suba la bis ba waaw waaye daanaka li ma wax fii rek daanaka mooy la mu wax fee waaye nag la ma wax fee nag comme ndem suba la bu subaa la nu koy wax insha allah waaye nee na jihaadam daal nee na sama borom daal sedd na ma ca malaakaam ya ca ñoom jibril sedd na ma fa wax leen fa samay mbir waaw ba noppi sant ma ci seen kanam waaw ci jihaad bi nga xam ne moom laay jihaad ci farata ak sunna waaw nekk mu'min nekk muslim nekk muhsin nekk mudmin nee na foofu ca ñoom la ma ko seddeele wax leen ko ba noppi sant ma fa ci seen kanam waaw shahida rabbi bi jihaadi wa zakar amriya hinda jundihi wa qad shakar moo tax mu ne iza katabtu ihtazza arshul maliki wahtazza bi tasbihi kullu maliki waaw iza katabtu ihtazza arshul maliki wahtazza bi tasbihi kullu maliki waaw nee na bu may bind arash di yëngatu arash bi nga xamante ne bi yàlla moo ko moom day yëngatu te malaaka yi nekk aras yépp ñoom it bu aras yëngatoo dañuy yëngatu waaw ngir sama barke mbind moo tax mu ne baraka lii le jamilu fii tuura bii waaw bénédiction d'Allah waaw yàlla mi nga xamante ni mooy aji taaru ji fii ci sama suuf sii waaw daf ma fekk ak moom fii ci sama suuf si ndax wasaananil jalilu fexatera bi waaw nee na yàlla bi nga xam ne mooy borom màgg gi waaw maanaam bi ma nekkee ci exil bi itam waaw daf maa ñoŋal waaw féete ma fépp ba dara lu dul noonu lu ma bëggul du ma jege fenn waaw bi ma ci jógee itam nag mu fekk maag nag ak bénédiction mag grâce-am nag fii ci sama suuf si barakalil jamilu fii turaabi wasaananil galilu fextera bi
nit nag ndem da ko bind ci weeru muharram wi moo tax nay def rek bu ñu jógee xool ci ñaari bayit mbaa ñett yu mu ci bind ci weeru muharram wi ñooy baaxee ko mbokki tali bi baaxee ko jullit yëpp tax nag ndem suñu borom ci boppam moo koy sant malayka yi di ko sant loolu waral ñu nit suñu jërëjëfi Sëriñ Tuubaa ji wutaluñ ko waxtu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh